Jujuba kabala sembo jata ben nare na konate masamuri ba konate masare sama xarit nak mangi dora am bes xew xew bu mak akkan papes konate di fete 25 ans de carrière musicale te ki dafa jog pour jappale ñep te ko jog pour jappale ñep il faut ñep jappale la xew xew bi moy papes konate di sama rak di sama xarit moy fete 25 ans de musique yo so xewle man de ñep ñoo wara tew surtout ñun lak kat yi ay spectacle yo xamanteni kuko tardé dina la nakari torop ci sa bir xol et dama ni tons xarma de nawon fawon rek ma ci wo ku ne man abou tiobol le 8 mai ken duma fa jitu man ak fatou kewel ma ngi len di wo ci carton yalla le 8 mai attention man awadi soupandanan international ma ngi ci bir eh xana ni beko joyeux anniversaire